أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على أشرف خلقه سيدنا محمد بآله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة، وخاصة سيدنا ومولانا أبا العباس أحمد بن محمد السالمي التجاني، وعن جميع خلفائه وحمال سره من الإنس والجان. ورضي الله كذلك عن شيخنا ومولانا الحاج عباس صلى رضي الله عنه وأرضاه ونفعنا ببركاته آمين. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziyaara, ñi ngi am mbégte ak kontaante ci dellu siwaat ak yéen ci seen ñetteelu taxawaay ci buntu ñetteel bi ci qasida ji di nihayatul amaani fi madhi nabiyil adnaani, te sunu sëriñ Abbas radiyallahu anhu liggéey ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu tolloon nag fi nga xam ne foofu lay xamlee ne ca aadama ba bi yonent bi sasa di gane àdduna dañul di nekk ci biiri way jur yu jigéen yu tedd yi, waaye itam di jaar ci ndiggi baay yu sell yi sallallahu alayhi wa sallam, doon ak leer guy feeñ nag ci képp koo xam ne yow yaa gàddu leer googa ca jamono ja ngay dund. lam yazal fi saajidina kulla waqtin mustabina fi uyuni nadirina misla subhin zibtisaami. loolu nag di dem ay siècle di jàll, ku romb rek te leer ga jaar ci yow am na luy fis ci yow ci ay màndarga. moom la si Iba doon wax ca ra'iya ba tanaqala nuuran fil jibaahi wasiyatan li kulli karimin min karimin hawa sadra min at-tahiri al-aslaabi min as-saajidin al-ghurri afraadi suudadin xiyaarin min xiyaarin ila safwatin xayra min at-tahiri al-aslaabi yunqalu sayyinan ila tayyibatin xusna ma shi'tahu tuhra. loolu nag du tey lay doog a tàmbali, du ci askanu yonent bi nga xam ne moom la ñu xam te liñ ci gën a xam jeexee ci Adnaan. ñooñ ñëpp nag ñu tudd te mooy yonent bi ba Adnaan sax, ñoom ñëpp ay nit ñu màgg lañ ci seen jamono, ay wali yu yàlla lañ, ay nit ñu sell lañ, ay nit ñu baax lañ, ñu tedd lañ, ñu tabe lañ ci seen jamono ya. ñoo fa gënoon, ña gënoon ci jamono bu nekk ñoom la leer gi di jaar ci ñoom. mu ne loolu nag dalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ca aadama. kon loolu mooy dund gii ñu xam nii. la jiitu aadama di amit geneenug dund la. moo tax sëñ Abbas waxoon ca
raiya ba ne falamma arada alxaqu ibraza nuurihi ila aalami naasuuti boobu nag awdaahu sirra pour mu mën a feeñ ci aalamu naasuut kon buñ naan falamma arada alxaqu ibraza nuurihi ila aalami naasuuti loolu am na dund gu ko jiitu woon bu yonent bi doon dund wa fi xujubin lillahi sabbaxa qaatian léegi nag ba yàlla bëggee feeñal leeram googu nga xam ne moom mi ngi doon dund ca aalamul xëy bi la jiitu aadama di am ak yeneen loola nag lañ bëgg a feeñal tey biñ ko bëggee feeñal nag ñu jaarale ko nag ci aw yoon nag yoon boobu nag mooy mu jaar ci aadama jóge ci aadama jaar ci sëtam noonu ba ci abdullahi mu jóge ci abdullahi dem ci amina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daati gane àdduna sallallahu alayhi wa sallam fépp fu mu jaar nag ci foofu ca aadama ba fii ñu toll te muy abdullahi ci ñu yiw ñi ak nit ñu tedd ñi ñi gën ci seen jamono ci ñoom la leer gi di feeñe waaw ku mu ñëw itam dana am ay màndarga yu mu feeñal ci yow bu ci nekk nag danañ ko tudd yonent si Abbas tudd na ko ci yeneen way waaye fii nag di nihayatul amaan yi tudd leen fi benn par benn waaw tudd leen fi benn par benn waaye junju na ko te mooy wax ji ñuy tàmbalee fa bihi shiithun unila infiradan yaa xamila nuura dil arshi thiqila farda izzin mutaraami mu ne fa bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke yonent bi sasa moo tax shiithun mooy doomu aadama la yonent yàlla aadama dafa amoon doom joo xam ne shiithun la tudd waaw shiithun moomu nag ci moom la leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaare téere yi wax nañ ni doomu aadama yépp yi aadama amoon shiith moo ci gën shiith ci gën a jekk moo ci gën a rafet moo ci gën a baax moo ci gën ay jikko moo ci gën lépp te shiithun googu nag moom ñaari yoon la aadama daan am maanaam aadama daf daan am ñaari par ñaari doom ci ay seex daal bi aadama daan am ay seex nag ba mu ñëw ba ci shiithun te shiithun moomu ci la leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a jaare loolu moo tax nag shiithun moomu faw mu nekk kenn kon mënul nekk ñaari seex ndax kenn ci biiru Xawaa dafa am kenn koo xam ne ci la leer gi di jaare ci moom kon kooku faw kenn rek lay doon du nekk ñaar du nekk ay seex moo tax shiithun moomu ci barke yonent bi te ndax leer gi ci moom la war a jaar unii la ca lañ ko joxe ca la amee ca lañ ko amalale infiraadan ak kenn mu nekk moom kese maanaam mu judd moom kese nga xam ne àndut ak beneen waaw kenn la rek lan moo tax mu nekk kenn loolu mi ngi ko amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sababam moo tax mu yéemu ci shiithun moomu nag daan ne yaa xamila yéemu naa ci kii nga xam ne moom moo yenu moo gàddu nuura zil arshi nuura zil arshi leeru borom arash te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu foccee ca leeru yàlla ji abaana min nuurihi nuuran nabil alamin saqiilan mu di lu ñu gàddu te mu diis du lu yomb farda izzin di kenn ci ak tedd nga
izzin goo xam ne mutaraami guy jóg kaw goo xam ne day kawe ak di yokk moom siisul moom moo ko wéetoo moo wéetoo ak kawe akuk tedd nga gu jolli jëm kaw moom nag aadama am na lum ko dénkoon te moo di nag xamal ko ne moom dafa am lu mu gàddu te mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon bu mu ko teg ci seen soxna su dul su tedd su sell su baax su yiw ndax leer gi continuer noonu wasiya boobu mu ko bàyyeel nag moo tax Cheikh Hadj maa wax ne wa kaana chiisun wasiyal asli muntaqilan min xiiratin karamin lil xiiratil karamin si ebas nag moo tax mu wax ne xad waa kullal wasiya la aadama dénkoon doomam ja siisu moom maanaam wattu na ndénkaan googu waaw min abi nuuril bariya ci bàyyi leeru mbindeef mooy yàlla mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ja mooy aadama mooy bàyyu zahir gi ñu waxoon muntawa kullil maziya lépp loo xam ne ak kawe la akuk teraanga mi ngi dëxëñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nuuril bariya googu la nekkoon wasiya bi nag mooy xifzuhu nuural anami mu wattu ak mu garde leeru mbindeef yi te muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko garde ba du ko teg fudul moo tax lam yakun yudau illa xaytuma alfadlu bi a'la mansibin kaana kenn musta teg leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña ko gàddu duñu takk ci soxna yi lu dul fa ngëneel sax am fa illa lu dul xaysumal fadlu fa ngëneel nekk bi a'la mansibin ca ngën jaa kawek teguwaay foofu la ñuy jëlee soxna ci ñu baax ñu toll noonu nag la leer gi di jaar itam ci góor ñi maanaam a'la mansibin ci góor ñi waxalla mu daati dugg nag fii sharifaati nizaami ci ñi nga xam ne dañoo teddi ay askan ci jigéen ñi maanaam fépp fi muy jaar ci góor ak jigéen ñu yéeme lañu doon ci baax ñu kawe lañu doon ci daraja ñu sell lañu doon ñu siiw lañu doon ci seen kii yi nga xam ne moom lañ doon dund dëkk yi nga xam ne moom lañ doon dund wala jamono juñ nekkoon ñoo fay gën a siiw ci baax ñoom la ñëpp di joobe ñooñu la leer gi di jaar ci seen loxo mu ne nag abadan nuurul jalili xaytuma xalla bi jiili wa huwa min ay fasili kaana a'la kulli saami mu ne abadan ba faw maanaam ba fa leer gi teere te mu ci Abdullah nuurul jalili leeru yàlla mu màgg ma te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaytuma xalla fépp foo xam ne mos na faa wàcc bi jiilin ci benn jamono benn génération boo xam ne leeru yàlla ji te muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fay dund wala génn na fa wala feeñ na fa ci kenn ci gaa yooyu wa huwa fekk moom leer googu min ay fasilin kaana min ay fasili mi ngi foccee ci benn ci ngir yi maanaam fasil ay daraja la ci giir dafay séddalikoo ay xaaj maanaam dafa am lu ñuy tuddee shi'b am lu ñuy tuddee qabila am lu ñuy tuddee imaara
am lu ñu tuddee batn ak lu ñu tuddee faxiz fasila door a ñëw shi'b moo gën a mag qabila moo ci topp shi'b mooy ëmb ay qabaa'il benn qabila mooy ëmb ay amaa'ir benn imaara mooy ëmb ay butuun benn batn mooy ëmb ay afxaaz benn faxiz mooy ëmb ay fasaa'il noonu la kii tëddee waaw xam naa détails yi day xew a gudd trop moo tax am na benn borom xam-xam bu ko mosoon a way wax ne ash-shi'bu summa qabilatun wa amaaratun batnun wa faxizun wal fasilatu taabi'a fa ash-shi'bu mujtama'u al-qabilati kullaha summa al-qabilatu lil-imaarati jaami'a wal batnu tajma'uhu al-amaa'iru fa'laman wal faxzu tajma'uhu al-butuunu al-waasi'a wal faxzu yajma'u lil-fasaa'ili haakaha jaa'at ala nasaqin laha mutataabi'a fa xuzaymatun shi'bun wa inna kinaanatun la qabilatun minha al-fasaa'ilu shaa'i'a wa qurayshuha tusma al-amaaratu yaa fataa wa qusayyu batnun lil-a'aadi qaami'a ذا هاشم فخذ وذا عباسها أثر الفصيلة لا تناط بسابعة wane ne boo jëlee kinaana loolu lay tuddee shi'b boo jëlee xuzayma moom mooy ci maamu yonent bi loolu ak giir la gu mag boo xam ne ay qabaa'il la ëmb ci biir qabaa'il yooyu nag kinaana ca la bokk kinaana googu nag dafa am ay amaa'ir yu mu ëmb benn ca amaara boobu mooy Quraysh boobu dafa ëmb ay butuun benn ca batn boobu mooy Qusay moomu dafa ëmb ay afxaaz benn ca faxiz boobu afxaaz yooyu mooy Hashim banu Hashim faxiz la faxiz googu di banu Hashim nag ci giir gi dafa am lu ca foccee lu ñu tudde ay fasaa'il benn fasila nag ñu koy wax banul Abbas wala banu Abdul Muttalib noonu la giir du muy mel ak garab rek guñ tas noonu mu ne nag leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp fasil boo xam ne bokk na ci foccee na ci benn fasil bu mu bokk rek fasil boobu jàppal ne kaana nekk na ala kulli saami di gën a kawe lépp luy yëkkatiku moo lay gën a kawe kon te loolu nag moom mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis yu wéri ya te loolu sax yàlla ko junjoon allahu a'lamu xaysu yaj'alu risalatahu wala risalatihi mooy itam la ibnu abbas waxoon ne wa taqallubaka fi sajidina mooy jóge gi ngay jóge ci min sulbi nabiyin ila sulbi nabiyin hatta sirta nabiyan waaw di jóge fii di dem ci di jóge ci baay bu baax di dem ci baay bu baax noonu ba nga mujj nekk nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu itam la ko yeneen xadis yu bare waxee yonent bi wax na ne ñi ngi ma yónni ci ngën ji xeeti doomi aadama yi ngën ji siècle doomu aadama siècle bi gën ci xeet yi ci siècle yi mooy laaziman fii xayri qarnin gi nga xam ne moom la kii waxoon Ibnu Abbas tamit wax na jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne arab li gën ci arab yi mooy Mudar li gën ci Mudar mooy banu Abdi Manaf li gën ci banu Abdi Manaf mooy banu Hashim li gën ci banu Hashim mooy banu Abdul Muttalib li gën ci banu Abdul Muttalib mooy man musuñoo xaaj xeet wi ay xaaj ay pàcc lu dul pàcc wa gën laa nekk man yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ bindee aadama ba tey ji moo tax li say Abbas wax ne abadan nuurul jalili xaytu ma xalla bi jili kaana min ay fasilin kaana ala min wisaami ala kulli saami waaw fépp foo xam ne yonent mas na faa jaar sallallahu alayhi wa sallam fasil bu mën a foccee rek booba mooy bi gën ci xeet yi booba mooy bi gën ci li yàlla bind ci giir yi am mu ne hakaza noonu la tàmbalee nag ca aadama ba agsi wal xaqu dëgg nag yaalu ma ngay yëkkatiku li qurayshin ci giiru quraysh googu waaw jox nañ dëgg nag quraysh
mu gën ci abair yooyu nga xam ne ñoom la ñu tuddoon. zaaka fadlu loola ak ngëneel la goo xam ne am na wala jagleel nañ ko alanan ci lu fés. waaw ngëneel googu moom moo fés fiihim ci ñoom, yàlla moom moo leen yëkkati. fa xallu ñu daati wàcc nag am wàccuwaay fil wara ci mbindeef yi misla sanaami ne jëggalu gëléem, maanaam gëléem liy nekk ci kaw waaw nga xam ne moo féete kaw moo gën a kawe. ñoom dafa mel ne mbindeef yëpp gëléem lañ, ñoom ñooy nekk cëggal ga ca kaw. waaw xayru jinsin fil baraaya li gën ci li yàlla bind, maanaam xeet bi gën ci mbindeefu yàlla yi kulliha ñoom boole seen al urbu mooy arab yi. xeet bi gën mooy arab yi. arab yooyu nag almazaaya géppi xeeti may fiihim yàlla dëxëñ na ko ci ñoom. waaye nag ci biir giir yooyu arab biñ nekk ay giir yàlla may leen ay may yëkkati leen ci kaw xeet yépp, dafa am ñu jël nag fettee leen ca te ñooy Quraysh. ñooñu nag xayru sajaaya ngën ji jikko yu baax li Quraysh ñeel na Quraysh biltizaame ci ak saxoo, maanaam ñoom ñoo saxoo gën ci biir ña gën. Cheikh El Hadji Malick ca xilaas ga al urbu xayru unaasin summa xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. kon te loolu ay xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ñu way. yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal ne yàlla bi mu xaajee xeet wi xaaj ba gën la ma boole, xaaj boobu bañ ko xaajaatee boole ma ca xaaj bu gën. noonu ba ma génnee nag ci Abdul Muttalib ñëw ci Abdallah ak yu mel noonu. fa ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin. loolu nag wax ju yaatoo yaatu la. mu ne nag sal Qurayshan, xam nga wax na ne urbu ñoo gën, ci biir urbu Quraysh gën. demal ci biir Quraysh nag nga laaj leen duuna xaddin, ñoom ñépp nga boole leen laaj leen ayyuhum ana kan ci ñoom shaybatu hamdi moom mooy shaybatul hamdi. kan ci ñoom mooy shaybatul hamdi. xaytu kaanu fa nga xam ne nekk nañ fa min maaddi ci maad, maanaam ñoom ñépp nga xam ne ñoo bokk maad, laaj leen kan mooy shaybatu hamdi. wala ñoom ñépp nga gis ne ñoom ñoo peek ñoo dajale lépp luy luy ak mbaax. wa fi maaddin maani lismi za udadin fi jalbi xayrin wa fi daf'il madarrati. maad tur la waaye dafay tekki ne dajale lépp luy ak mbaax, lépp luy aw yiw, lépp luy teraanga, lépp luy ak kawe, ñoom ñoo ko dajale. fil fadilaati al izaami ci ngëneel yu kawe yi nga xam ne ñoom dajale nañ ko. ñoom Quraysh ñoo ko dajale, waaye ci seen biir laaj leen kan mooy shaybatul hamdi. te shaybatul hamdi nag mooy Abdul Muttalib bi nga xam ne mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. moom moo gën ci biir Quraysh googu. Quraysh moo gën. Quraysh googu banu Haashim a ci gën. banu Haashim Abdul Muttalib. waaw Abdul Muttalib moomu malja'an ay histoire Abdul Muttalib nag kenn mënu ko yaatal. malja'an kaana malja'an nekkoon na ab làquwaay moom Abdul Muttalib moomu shaybatul hamdi moomu. xamidan di ku ñu sant, ku ñu gërëm fa aw nitam. min xisaalin ci ay jikko yu baax yu ne fi moom.
wa amidan nekk wéeruwaay itam li bani fihrin ñeel banu fihr nga xam ne ñoom ñooy giiram gi nga xam ne ca la bokkoon. banu fihr mooy Quraysh tamit buñ ne banu fihr mooy Quraysh waaw moo tax Sëñ Abbas daf leen a boole ci benn way wa kaana fihrun Qurayshun fihr mooy Quraysh wa kaana fihrun Qurayshun xayru jaami'ihim waaw barran yufattishu lil muhtaaji xaajaati waaw waxiida nasjihi bayna al anaami maanaam benn ràbb la moom Abdul Muttalib moomu Shaybatul Hamdi moomu kenn la ci giiram googu waaw buñ ne waxiida nasjihi arab moom moo koy wax daf koy wax ci koo xam ne mel na noo xam ne kenn melul ne moom kooku la ñuy wax waxiidu nasjihi arab sax moom nasiiju waxdihi lay wax nasiiju waxdihi mooy nit koo xam ne ni mu mel dafa mel ne nit ñëpp dañ leen a ràbb mais moom niñ ko ràbbee bokkut ak yenn ràbbi di bokkut di dara waaw niñ ko ñawee bokkut ak niñ ñawee kenn tissu yu bokkul la am benn boo xam ne nag benn tissu la ci tissu yi benn ñaw bi rek la kenn mus cee ñaw leneen waxiidu nasjihi Sëñ Abbas nag dëpp ko nag wax ne au lieu mu wax nasiiju waxdihi mu ne waxiida nasjihi bayna al anaami waaw waxiida nasjihi bayna al anaami mos naa dégg ci sëñ Lamin Sall mu wax ne Sëñ Abbas dafa wax ne nasiiju waxdihi la arab di wax waaye daal moom lim jàpp ne moo gën a wér mooy waxiidu nasjihi te loolu mooy li mu utilisé fii waxiidu nasjihi bayna al anaami waaw mu ne nag Abdul Muttalib moomu fa mu xayyaahu kanamam ga assabiixu gadi aji leer naññ mi jóge ci baatu sabixa te mooy firi ak leer ci la sabaax di jóge kanamam gi leer goo xam ne yasdari dafay xeeb badran weer woo xam ne yaluuxu ma ngay fis ca kaw waaw maanaam kanamuk Abdul Muttalib ga ci leer xeeb na leeraayu jant bi féete kaw weer wi nga xam ne moom moo tiim nit ñi lan moo waral leer googu ci kanam ja mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam waxoon ne man kullu man yantahi ilayhi nuuru dana am ay alaamaat ay màndarga wali janbayhi ci ñaari wàlli Abdul Muttalib yooyu yafuuxu ma nga cay xeeñee araju xetuk miskil xitaami maanaam gëtt gi nga xam ne fa la gëtt mën a yem miskul xitaami gi lim ci jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam xetam nga mi ngi tàmbale di xeeñ nag ndax lan li ci des benn bàyyi rek a ci des moo di ne bu jógee ci Abdul Muttalib ci Abdullahi rek la jëm te bu agsee ci Abdullahi nag foofa la mbir yi di teere moo tax mu ne araju miskil xitaami xetu gëtt gi nga xam ne mooy gëtt gi nga xam ne fa la mbir yee yem waaw gëtt gi nga xam ne moo tëj lépp xetam nga tàmbalee xeeñ nag fan lay xeeñee ci ñaari wàlli Abdul Muttalib yi Abdul Muttalib moomu saaxibul jaahi mooy borom daraja ja ash-shahiiru kadi aji siiw baynahum ci digg aw nitam wa huwa moom Abdul Muttalib al muniiru moo di kaji aji leeral yoon wi moo tax sax
bi Abraha ñëwee di toj kaaba gi Abdul Muttalib moo nekkoon kilifa gi moo génnee nit ñi moo leen wax dem leen fee moo lépp moom moo ko def waaw fa in moom ca la moo tax nga xam ne moom du nit ku sànku comme li ñenn ñi nga xam ne daal xamuñu leen lu xew noonu lañ koy jàppee nga xam ne lu weesu yonent bi rek ñoo ñëpp ay yéeféer lañ waaw su dul woon nit ku xam yàlla wa inna lil bayti rabbun sawfa yaxfaduhu azima qawmika la abghi siwa naami moom xam na lii xew wa huwa moom Abdul Muttalib al muniiru moo di kaji aji leeral yoon wi is jamono ba nga xam ne badaa feeñ na fii ci moom Abdul Muttalib zuhuru nuuri rabbi maanaam feeñu leeru saa boroom yàlla fi tamaami ci ak mat ndax day jóge ci moom dem ci Abdullah nuuruhu nuuru rabbi nuuruhu sama borom yàlla leeram ga te mooy yonent sa salaam mi ngi feeñ nag ci baayam ji di Abdullah kon Abdullah moom moo incarné nuuru leeru yàlla ji maanaam ci moom la feeñee Abdullah moomu yaa lahu yéemu naa ci moom min mutanaahi ku di aji jeexlu li maalin ci ak kawe ay mbir yu kawe yu mu dem ba jeex ca maali yoo xam ne laa tanaahi amul jeexalukaay indaha fa moom tuula dawaami maanaam diirub jamono àgg na ci daraja yu kawe daraja yoo xam ne sax amul jeexalukaay ñoom daraja yooyu moom Abdullah te lépp nag mi ngi ko amee ci yonent bi xam nga kuñ ne yow yaa ki gën ci mbindeef lu yàlla bind yaay baayam waaw fala kawe mën a yem kawe googa sax kawe mënu ko féete kaw te kawe googa ci biir kawe gim kawe amul jeexalukaay moom Abdullah moomu zul inaayaati moo di borom jagooya te moom lim jagoo li ci gën a ndaw rek li ci gën a jege te gën ci rëy te ñëpp xam ko mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Abdul Muttalib yéemalewu ko woon ak dara waaw yéemale ko woon ak dara ñàkk a yemale googu ak dara sax moo tax ba mu demee ba war a rey fukki doomam ak ñaar wala fukki doomam mu war caa rey kenn ndax dafa am lum niseroon te loolu wax ji da ko maanaam xaju fi mooy niser na ne bu nangam amee sama doom yi dinaa ci rey kenn jaamoo ko yàlla nangam bu amee dinaa def nangam ba loola mu doon wax nag am nag mu war a rey kenn nag mënu cee rey kenn lu dul ne dañ koy bantale maanaam dañuy tegoo ay bant ku bantam génn rek moom lañu war a faat moom lañu war a rey taqarruban ilallah wa wafaan bin nazri ba bant ya di dal ci Abdullah nag bu dalee ci Abdul Muttalib xam na ne kii moom kenn du ko rey kenn waru ko rey kii moom maanaam yonent baa ngi ci kii leeru yonent bi ci kii la ne duñ koy rey léegi kon bu ñu tegee mu ne kii moom duñ ko rey léegi nan lañuy def gaa yi nag digal ko ne ko soo bëggee mu kii daal mooy suñu ko su dalee ci moom kon te waruñu ko bëggoo koo rey dañ koy watal dañuy rey fukki giléem ñu defaat beneen bant suñ defee beneen bant bu dalee ci kawam tamit da ngay fayaat fukki giléem yu ñuy rey remplacer ko ñu defaat beneen bant noonu ba mat fukk kon ñaata giléem la téeméeri giléem waaw loolu mooy téeméeri giléem la moo tax téeméeri giléem yooyu ñu ko reyal nag watee ko moom Abdullah nga xam ne bañoon ko rey moo tax Abdul Muttalib attan cee def loolu lépp moo tax ñu tuddee ko al mufadda kañu jotal kañu jote téeméeri giléem yi waaw
laa yu baara kooku kenn du dawante ak moom ndax yow boo nee bërit mun la man maa jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi course bi day jeex amul fu ko nit mën a jaar min mu addaa nekk koo xam ne dañoo joxe anhu maanaam ngir moom wala walif moom fil fidyati ci ak njot joxe nañ ci loo xam ne udda maanaam konte nañ ko ba mu nekk difa ashrin fuluk fukk min naami ci ay gëléem siraaju duja saani zabihayni waxidul amajidi fardul izzi bayna alwara turra غداة غدا لم يرضى عنه فداؤه من المال إلا الكوم في 10 fukk nga def ci fukk mu mat téeméer loolu lañ ko jotee ngir ñu bañ ko ngir Abdul Muttalib xam na ne kii moom kenn du ko rey kooku nag mooy akmalul awlaadi ki ëpp ci doom yi xaqan ab cër doom ji gën ci doomi baayam yi wa zabiixu thani mooy ñaareelu ku ñu bëggoon a jote sidqan ci ak dëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne man maay ana ibnu zabihayni man maay doomi ñaar ñi ñu bëggoon a rey kenn ki mooy Ismaïl ba ko Ibrahim bëggee rey te yàlla wax ne wa fadaynaahu bi zibhin azimin keneen ki mooy Abdullah mi nga xam ne mooy bàyyi yonent bi nga xam ne moom lañ bëggoon a rey jotee ko téeméeri giléem ñaar ñoo ñëpp ay baayam lañ waaw anam nu saani zabihayni waaw man maay doomi ñaareelu ñaar ñi ñu bëggoon a rey ñu bëggoon a jote te mooy Ismaïl ak sama baay Abdullah kon Abdullah moom mooy azabihu saani wala mooy saani zabihayni comme nam ñëwee ci raaya kooku nag man ilal ulwi taraqaa moom moo yéeg jëm kaw nag moom Abdul Muttalib moom Abdullah moo yéeg jëm kaw yéeg goo xam ne faiqan daf cee raw kulla musaami képp koo xam ne da ngay jéega da ngay yëkkati ko jëm kaw moom Abdullah moomu a'zamul abaa'i moo gën ci bàyyi faxran ak tiitër bi walidin ci doom maanaam baay bi ëpp tiitër ci doomam mooy Abdullah ndax moom mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jalla qadra kawe na ci ak daraja maanaam walid boo xam ne xale boo xam ne jalla qadra dayoom kawe na moom Abdullah moom mooy aaxirul aflaaki mooy njeexentalu gaal yi dawra ci ak wër maanaam mooy fa mbir yi teere bu fekkoon da doon wër di am fu muy jaar di am fu muy jaar fii mooy aaxirul aflaaki waaw bihi xatamal mawla li aflaakihi dawra waaw fëlëg ci biddéew yi nga xam ne dafay wër wala dafay am ab jaaruwaay yooyu nag dafa am fu muy jeexee dawaraan boobu muy def dafa am fu muy teere leeru yàlla bi nga xam ne mooy yonent sallallahu alayhi wasallam te doon wër jóge ci aadama di kii yëpp fi mu teeree te foofu mooy aaxirul aflaaki moom mooy Abdul Muttalib Abdullah kooku nag duunahu àggul ci dayoom nag sha'ul izaami dayob nit ñu màgg ña àgguñ ci dayob Abdullah waaw foofu lañ bëggoon a agsi ngir nag dugg ci Abraha ak ba muy toj Kaaba ga insha allah wasalil batha amma xalla fi man kaana amma bi juyushin xiina hamma hadma dal bayt alxaram wassalaamu aleykum wa rahmatullah